dal leen ak jaam gannaaw Ayib Daffé ba mu demee fële sa direction générale des élections récupéré ji fiches de parrainage Ousmane Sonko yi dina jot ay xibaar yuy wax que ne nag récupéré na ko moom mi di Ayib Daffé code bi ma ngi nekk 99 dañu gis ñu bari di ko publier waaye nag boobee xibaar nekkul xibaar bu wér moom mi di Ayib Daffé mën nañ ne weddi na lu ni mel ma ngay wax que ne nag fiche de parrainage Ousmane Sonko récupéré na ko am déet dina si communiquer jot nañ ay xibaar sax yuy wax que ne nag moom mi di Ayib Daffé dafay xaar nag ab notification boo xam ne dafay jugee ci ay avocat yi kii di président Ousmane Sonko su boobaa nag moom mi di Ayib Daffé dina génn nag daal di communiquer lan la jëlee fële sa direction générale des élections fële sa DGE lan la fa jëlee moom mi nga xam ne moo di Ayib Daffé muy wax patriote yi nañu ànd ak dal te focus si 2024 bu waree communiquer su la ni mel dina si communiquer moom mi di Ayib Daffé kon bés ni ki tey xëy na am nañ yaakaar bu baax que ne nag boobee notification moom mi di Ayib Daffé dina ko jot ba daal di communiquer si mbir mu ni mel dina leen toppal bile mbir ba mu gën a leer heure bu nga xamee ne nag daal dinay jot boobee notification dina leen ko yaatalal fii si seen Buzz M TV jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné like vidéo yi partagé